muuru koor itam ulama yi bari nañ ci ay wax waaye ñi nga xam ne ñoo ko nangu gën a gaawal gi ne ñaari fan mën nga koo génne lu jiitu bis bi maanaam ñu ne gannaaw ëllëg la korite nga génne ko tey li ci gën a sopp nag bala ngay xëy dem ca jullikaay ba nga génne ko joxe ko boo gisee ñi ngi koy jox moom la ñu gën a sopp ndax muuru koor mooy asakay koor dañ ne koor dañ koy aj duñu bindegun tuyaaba ji ba nit ki joxe muuru koor it du faat bu fekkante ne amuloo ko wala nga fàtte ko wala nga nekk foo xam ne mënuloo koo génne ba koor yi jigéen ba féeg déwén itam foo ko fi mënee génne rek war nga koo génne bu ko defee nga xam ne kon am na ak yaatu goo xam ne mën na noo bañ a raw ndax bu passé itam suñ ko fàttali ko rek te am ko mën nañ koo def waaye nag li ñu ci gën a sopp ndax ulama am na suñu dem ba ne sax boo jullee ba noppi soog koy def du doy waaye loolu wóorul doxul